فاقبل لعبدك الذي لم يرج في ذاك وازي سوى سبيع الجبيس بعدك يا ذا الختام فاقبل لعبدك الذي لم يرج في ذاك وازي سوى سبيع الجبيس بعدك يا ذا الختام فاقبل لعبدك الذي لم يرج في ذاك وازي سوى سبيع الجبيس بعدك يا ذا الختام بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokk yi noo ngi leen di nuyu bokki taalibe yi déglu ñëpp kon ci noonu ko sëriñ Assane waxee rek foofu nu toll woon ñuy wax ni li xikma ci jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xikma bi nekk ci xissa yi yàlla di nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran xikma yi ci xissa yi ci yàlla di nettali dafa am lu tax mu di ko nettali yonente bi la tax mu di ko nettali mooy bëgg nit ñi def ko ak waarukaay gu ñuy waaroo def ko ab seetu bu ñuy seete bëgg it nit ki di déglu xissa bi jàng ci tayam ndax da di yoon wi nit ki jaaroon fakktalu ca nga topp ci ginnaawam gis ne fakktalu na loolu dana la woon aw yoon ba boo ñëwee fa mu fakktaloo nga mën ko moytu yoon wi nga xamante ni nit ki bi mu ci jaaree jaar na ci ba àgg fa mu jëm te amul benn jafe-jafe loolu dana la dimbali yow mi topp ci ginnaawam ngir nga mën a jaar ci yoon woowu xam ne yoon wi amul ay pakk amul ay jafe-jafe kon xissa yi yàlla di nettali yonente bi ci alquran loolu yi mooy xikma bi ñu itam buñ jógee di jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy bëgg xikma boobu yi am ci waaye du càggee ni dañu koy wax rek mu doon waxtaan wu ñu toog waxtaane ko nit ñi déglu ko mu neex ñoom ñu dem mu jeex déedéet dañoo bëgg di jàng jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di xool moom yonente bi ana nan la daan dunde tàmbalee ci ak ndawam ba ci ak magam nan la daan dunde ci biir société bi daan dund nan la daan dunde wàllug économie nan la daan dunde jëkk yàlla di ko terale yonente bi mu ko tere ana ginnaaw bu mu ko teralee yonente boobu lan moo soppi ko ci ab dundam nan la daan doxe ak mbooloo mi mu nekkaloon ci jikko yu rafet nan la fekkoon monde bi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko yàlla yónni nan la doon fexee ngir soppi mbooloo moomu ci jikko yi ñu daan dund te dëppoowut ak jikko yi yàlla bëgg ci kaw suuf ana ci yan pexe la jaaroon ngir soppi loolu ana fan la jaar ba gindi mbooloo mi mu gind ba jamono bi ñu toll mën nañ ni jullit yi mat nañu 1 milliard et quelque ñëpp di jub ci jubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana fan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ba liggéey bu rëy boobu yonente bi nit mënta ñàkk ñu ko contre ñi nga xam ne dañu koo weddi woon ana nan la jëflante woon ak ñoom ñi nga xam ne dañoo nangu wuyu si ab woote ana nan la jëflante ak ñoom ana lan moo xàjjale ak yonente gu jóge ci yàlla mi nga xam ne hakim la alim la te li muy indi luy nuru ay neen du ko jaare ci kanam du ko jaare ci ginnaaw ana lan mooy xàjjale diggante nubuwaat yooyu ak falsafa yi nga xam ne moom la mu fakkiroona yi tërale seeni donteenu àddina maanaam lan moo xàjjale diggante ak nubuwa ak xalaatu doomu aadama bu am xalaat rek di tër yooyu yëpp lu ñuy jàng la ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam donte du dikk tey du matale tey ji it ci dërs yi ci kanam danañ ko ci jàng ci biir dundam boobu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tàmbalee ko ci ba muy doon ko ne bu tuuti wala sax ba muy door a juddu fi mu jaar ci ak ngoneem ba ni ko yu nubuwa gi ñëwale ba ni mu ci ko dunde ci njëlbeenu Màkka ni mu demee Madina ba ni mu wujjee boroomam bisam yu mujj yooyu yëpp danañ ko jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye lu mu ci ma doon dafa am luñ ci jubloo jàng ci li ñu jàngoon ci gannaaw muy tàmbalee ci marxala fi mu juddoo ba fi mu gàddaay
ñu bëgg cee génnee ay dërs yoo xam ne day am luñ ciy jàngate jubluwuñ sax ni dërs yi danañ mboolem li ci nekk ci luñ ci war a génnee danañ ko mën a génne de suñu xel du matale lool waaye ci kem li nu yàlla xéewale ci ak dégg danañ ko ci génnee leeral ko nit ñi li ci des ñu bàyyee ko mbokk yi kenn ku ne boo dégloo siira bi du ñàkk sa dégginu bopp woo ci dégg mën naa am sax nga dégg ci junniy déggin yu ëpp déggin yi ma ci dégg ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu nit ki mën naa yor ab fiq yóbbu ko ci kooku ko gën a dégg kon damay indi fiq bi waaye maa ngi am yaakaar bokki jullit yi déggin yu ma ci am ñu dégg ci déggin yu ëpp yooyu ba njëriñ li mën a gën a mën tasaaroo loolu rek mooy yéene ci ñu tàmbalee ci tomb bu am solo muy mboolem historiens yi ak bindkati siire yi dañuy tàmbalee ci di tudd askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu dafa yell ci sàkkukatu xam-xam bu ne mu am ci ab gis-gis am ci ab settantal ndax bu ñuy tudd yonente bi tàmbalee ci tudd aw askanam ni mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf di ko topp ba ci ñaar fukkeel maam ak benn foofu ñu yem yonente bi moo daan tudd ay maamam bu masaan agsi foofu yi ci Adnaan fi la daan taxaw daana leeral it ni Adnaan moomu ci waladu Ismaayil ci la bokk waaye bu ca masaan agsi nag day taxaw ni kasaban nasaaboona daañu waaye nag nettalikati askan yi nag mën nañoo fen foofu rek lay yem ñu dégg ci ñi kon li tàmbalee ci Muhammad ibn Abdillah ba ci ñaar fukkeel bi ak benn ci ay maam loolu moom leer na nattali amu ci waaye nag la ca tàmbalee ñu di kon tudd ba muy àgg ci aadama nag loolu moom ay lënt am na ci mën naa wér mën naa bañ a wér fii daal la yonent bi daan tax waaye nag li ma jublu rek mooy lu tax historiens yi ak bindkati siire yi di tàmbalee ci tudd ay baayam ak i maamam ndax loolu mën naa yóbbu lenn ci nit ñi mu indil leen am lënt ci ñu jàpp ni aw askan dafa bokk ci diine dafa doon loo xamante ni lu ñuy xalamaale la ci diine ndax kii boobu ñu ko jox ndax gëdd googu ñu ko jox te fekk ne xalaat boobu rek moom la islaam ñëw ngir màbb ko islaam dafa ñëw ngir màbb ni aw askan taxawut li taxaw dëgg mooy gëm yàlla ak ragal ko ak jëf yu baax wax ci alquran ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa yéen nit ñi de dañu leen a bind ci góor ak jigéen wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila def leen ngeen di ay peuple doon ay kiir waaye nag lépp li ta'aarafu ngir ngeen xamante loolu ci jublu ngir nit mën a xamante gi mën a jàppandi moo tax mu xaaj ko ay xaaj moom ni def ñu bokk gën a jege wante waaye ñëpp ay doomu aadama la ñu mu ni nag inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen kon loolu yi mooy li ñor diine léegi nag yonente bi dikk ni laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa ab arab gënewul ab ajam dara lu dul ci ak ragal yàlla baaxub doomu aadama dañoo baaxoo di ndamu ci ay askan nga xam ne kenn ku ne askan wa nga askano da nga koy topp di ko taqdis di ko sellal di ko fóorise fóor boobu nga xamante ni yàlla fekk na ko nit ñi di ko dund mu mel ni dafa doon seen aada ju ñuy dund moo tax mu tànn yonente yi ci néeg yi gën ci néeg yi ngir buy indi ak nubuwaam it fekk na la nit ñi doon xool ci ak tànn moom fekk loola jëkk ne ko tànn ba noppi muy boole na ko ci askan yeeg nit ñu tànn ni ñooy askan yi gën mu tànn ci ay yonente waaye bi mu leen ci tànnee lépp ba noppi nag da leen a defal ci ay jikko ak i melokaan loo xam ne loolu la ñuy rawee nit ñi ba nit ñi mën leen koo roye kon li tax bindkati siire yi di tàmbale ci loolu yonente bi daan ko tudd loolu mooy nit ñi la ñu fekk ñu gëm loolu gëm aw askan di ci sukkandiku di ci ndam yàlla won leen ni leen kii ma yónnee nii ci ñi gën ci ñi ngeen di tànn ci laa ko tànn léegi nag door a indi nag la ko ñor def ko ci moom muy jikko ju rafet ak i melokaan ba nit ñi mën koo roy kon loolu dafa doon tomb bu am solo boo xam ne leeral gi da cee baax ndax nit ñi man cee yeewu man cee yeete bañ a tarxiis di dugg ci lenn ci yoon yi nga xam ni lenn ci arab yi ñu koy sos ñu di ko tuddee al qawmiyatul arabiyya am na ci ñoom ñoo xam ni lépp dañ koo tënk ci ak arab ba àgg ci am na ci ñuy wax ne xasbuna annana arabun
ñun doon gi nu doon ay arab rek doy na te loolu day daal di dëppoo ji ak la lañ daan bind ci jamono yi Hitler nga bind Allemagne fawqal jamii lañ daan bind Allemagne moo nekk ci kaw ñëpp bu boobaa loolu day daal doon guerre boo xamante ni kenn du xam fu mu yemi waaye nag dañ ci yeete rek nga xam ni islam am na beneen affaire bu ko ñor bu bokkut ak aw askan bu bokkut ak al qawmi al arabiyya bu bokkut ak xeeti race mi ngi xew lépp ci àdduna kon loolu ay tomb la rek yu ma bëggoon a leeral noonu tuuti léegi nag bu ko defee muy ñu jàll ci beneen tomb bi nga xamante ni léegi am na lu ñu ci war a dégg am ci lu ñu ci war a jàng it mooy tomb yonente bi ku teel a ñàkk ay wayjur la teel a ñàkk ay wayjur la te teel a ñàkk wayjur daana yóbbu nit ki ci ak sànkute bu dee ci ab yar mën naa ñàkk yaru bu dee ci ku ko taxawee ba teg ko ci aw yoon it mën na koo ñàkk loolu kon teel gi yàlla teel a ñàkkal yonente bi ay wayjur am na benn xikma bu ci nekk xikma ba ci nekk mooy ki daan ñàkk wayjur lu ci ëpp day néew na ku ko yar jàngal ko daf koy ñàkk waaye yàlla jubloo wane tawxiid bi mu jubloo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu tel ko ñàkk loo ay wayjur ba amul ko ko yar amul ko ko jàngal amul ko ko teg ci aw yoon yàlla mi nga xamante ne moo ko bind fas ko yéene yónni nag féeti woo ay mbiram loolu kon ab tombu tawxiid la bu ñuy jànge foofu yi ci ne tawxiid bi mu jubloo jàng rek yàlla feeñal na ko ci ay mbiram ba ca teel ba dara daat na xew moo tax mu ne ko alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daallan fa hadaa fekk naa la nga doon ab jërim ma tàppoo la fekk naa la it nga réer ma gindi la te ñaar yooyu lu daan jafe la ci ku teel a ñàkk ay wayjur waaye yàlla da cee bëgg a wane xikmaam foofu te yonente bi mooy ngeen ji misaal ci ay teggin ak xam-xam akum koom ndax lu ci ne rek dem na ba giijal ci bu dee ay teggin ab yemukaay la ci bu dee xam-xam ak nubuwoo doy na ci ak yemukaay bu dee am koom yonente bi daana dem ba joxe ndoo 400 giléem ci benn jotaay loolu lépp nag teewut mu daan dund ak faqru moom ci jëmmi boppam waaw mu daan mën naa xëy ci benn jotaay mu joxe ci lu mat 400 giléem waaye teewul ci ak faqru lu daan dund daana xëy xiif lool dem ci néeg Soxna Aïcha laaj fi ne ko ndax dara néew fi mu ko dee wax dëgg dara néew fi daana xëy daana jëkk ba guddi mu yeewu di doxantu benn bis mu yeewu di doxantu dajeek Abu Bakar ak Omar mu laaj leen lu leen génne ñu ne ko ab xiif de nu tax a génn mun leen di leen génne de moom a génne ñu leen waxee loolu ñu ànd dem ci kenn ci benn kër ci kër yi Lansaar yi waaye bañ demee kooka am ci mbégte lool daal di wuti ab gàtt di koy rey defaral leen ñuy jëfandiku ci waaye ba ñuy génn ab xiif rek leen génne woon te amuñu fenn fuñ mën a jëm fu dul sàkk pexe kon noonu léegi danañ dégg ci li ñu jànge woon ci melukaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax soxna Khadija tànn ko jox ko aslëf ci marchandise mu dem saam ba mu ñëwee it ci biir loolu ci la sukkandiku ba tànn ko bëgg mu féete woo ko def ko soxna loolu danañ ci dégg ni jikko yu rafet dafa doon lu ñu soxla ci ab société jikko yu rafet nii ñu ko soxla fépp ñu ko soxla ndax yonente bi ci biir jikko yu rafet ci la ko soxna si tànne yëkkati àllam jox ko ci biir jikko yu rafet ak matale gu matale lañ seqoon ci la soxna si jaar ba sàkku ci moom mu denc ko ci biir jikko yu rafet ci la ko nit ñi wóoloo woon ba daan fab seeni alal di ko dénk te booba nubuwa gi ñëwagul ñu xamee ci ni kon jikko yu rafet moom dafa doon lu ñu ittewoo rek ci àdduna bi ak fu nit ki mën a nekk doon lu ñu ittewoo nit ñi ci seen jëm bopp ñoo ko soxla ñoo ko ittewoo dañ ko daan dénk seeni alal booba muy génn di gàddaay sax dafa fab mboolem dénkaan yi desoon ci dénkaan yi jox ko Ali ibn Abi Talib ni ko toogal ba delloo mbooleem nit ñi seen i dénkaan doon maa dab si ñu dégg ca ni nit ki jikko te mooy am kóolute dañ koo soxla ci nit ak fu mën a nekk nit ñi ci seen jëm bopp it ñoo ko soxla ak xaqiida buñ mën a dund bu ñu jàmm xiram soxla nañ ko bu ñu doon ay jullit soxla nañ ko bu ñu doon ay nasaraan soxla nañ ko bu ñu doon ay yahuud it soxla nañu nit ku yor jikko ju rafet pour mën a ànd ak moom danañ ci dégg ni jullit soxla nañ ci moom mu am kóolute maanaam na am sécurité kóolute ci digganteem ak nit ñi ba ci digganteem ak ñi mu bokkalul pas-pas sax soxla nañ nga feeñal jikko yu rafet si digganteem ñoom
ndax loolu ñu ngi koy dégg ci yonente bi mbooloom Quraysh biñ tabaxee Kaaba gi ba àgg ci di seet ni xajarul aswad lañ war a teg te xajarul aswad mooy li gën a tedd ci birigi Kaaba gi ñu ne kon kan moo ko war a teg ñu terale ko léegi bañ ne ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy àtte lu mu ci àtte ñu doxal ko yonente bi moo jëkk a dugg si ñoom ñëpp dañoo d'accord ci ab àtteem te dara waralu ko lu weesu melokaan yu rafet yu mu meloon jëkk loolu te boobu sax bokkut ak ñoom pas-pas bu ñu waaye dañ ciy dégg ne jikko yu rafet dañ ko soxla ci nit ki rek li ñu jàngoon danañ ci jànge ne kuy woote jëm ci moo xam diine ngay woote wala ngay woote jëm ci ab tariixa la wala ngay woote jëm ci ngirum politique wala dara loo gëm looy woote jëm rek lim laaj mooy nga teey ndànk par ndànk dara xëyut sotti loolu ñu ngi koy déggee ci ni yonente bi sax bi ko yàlla doone yónni daf ko jox ndigalul ni ko li ngay woote na nga ko woote ndànk ci suuf nga xam ne da doon topp ay xaritam di wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni ñuy nangu kenn par kenn ndànk par ndànk ba ngir loolu lépp rek mi ngi doon ragal bett nit ñi ak loo xam ne xamuñ ko woon te mbetteel ko mën na leen a andil ñu far gàntal ko bu faaw moo tax di ko def ndànk par ndànk ba nit ñi nga xamante ne àggagul ci ñoom it danañ dégg ñu ne mi ngi woote nangam dégg ñu ne mi ngi woote nangam te agseegul ci ñoom boobu sax am na lu mu leen di jariñ ci woote bi bu agsee moo tax bokk na ci xikma ci kuy woote jëm ci yàlla ngay def étape par étape ndànk par ndànk bañ a jékki-jékki rek ni teel ni li ma bëgg day sotti mbaa àddina tukki loolu lu xikma kon dinañ ko jànge ci ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam doxalee ab wooteem ci njëlbeen jànge nañ ci biir marxala boobu taxawaayu jigéen ci islam soxna Xadija bintu Xuwaylid sunu jigéen ñi mën nañ ci jëlee leçon rawatina ci jamono bii nu toll nii nga xam ni tool yi bari na ci ñu naan islam dafa joxul jigéen àqam islam dafa nangam islam dafa lii dafa laa di ko tuumal yu bari bari jigéenu jullit am na dërs bu mën a jëlee ci soxna sosu la ci jëkk ci luñ ci mën a jànge mooy xel mu rafet tëkkuwul ci góor tëkkuwul ci jigéen ndax ngeen ji mbindeef gëlëm na mu yent bi sosu dem na ci xuntima ak wax yu fekk ko fa loolu tiitloo ko ba bi muy ñëw ci këram dafa doon lox di wax ni zammi loo ni muur leen ma ñu muur ko mu lox ba lox ga dal mu wax soxna si ni ko man de damaa tiit ci sama bopp waaye moom moo ko dalal moom soxna soosu kon ngën ji mbindeef gën a mat ci nit ñi am xel yàlla tànn ko ci nubuwa gi ba mu jaaxle jigéen na ko dal te ba mu ko dalalee dalal ko nga am na ci njëriñ soxna si moo ko dalal ni ko kalla wallahi laa yuxzika Allahu abadan ni ko déedéet yow de yàlla du la gàcceel mukk ndax da nga jokk bokk da nga berndeel gan da nga fekk ku lot nga gàddu da nga fekk ku ñàkk nga di ko dimbale lépp luy xew-xewu dëgg yi danga ci jàppalante nit ñi kon yàlla du la gàcceel mukk ci àdduna daal ni ko jógan dem daal di koy jël ànd ak moom ba ci ku ñuy wax Waraxa ibn Nawfal te Waraxa ibn Nawfal moom dafa doonoon borom xam-xamu ahlu kitaab ci la bokk doonoon borom xam-xam jël gi mu ko jël dalal xelam ba noppi yóbbu ko ci borom xam-xam bu ci war a mën a xam dara képp rek moomu xel dégg nañ ci ni xel mu rafet tëkkuwul ci góor tëkkuwul ci jigéen loolu luñ ciy jëkk a dégg la ñaareel ba it mu doon royteef ci sunu jigéeni jullit yi ndax ab commerçante la moom soxna Xadija daan fàggu ba am ci cër bopp xale yu góor yi dëkk bépp dañuy ñëw ci moom muy fab ay marchandises di leen ko jox ñu di ko jaayali am cër buñ ci war a am ci buñ ko jaayee ba noppi ba ci biir loolu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci moom mu jox ko ab cër ci marchandise mi mu dem dikk ba mu gisee ci moom jikko yam ci gis ci la sàkk ci moom mu denc ko kon ba tey loolu ab dërs la bu ñuy jàng ci soxna si ci ni jigéen taxuta doon ab yaafus jigéen taxuta ñaaw am xel jigéen am na rôle bu mu war a suyee ci biir société bi muy dund loolu jullit bi mën na koo jàng ci soxna Xadija ci dudul muy dem ci ay Europe ak Amérique di ko fa jàng ci te it
mënees na ko roy ci xel mu rafet mi mu yor ba tànn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku mu doon borom këram te booba de yonente bi amul daraja ndax de nëbboo gi ñëwagul ba kenn di ko topp amul it alal ndax ci moom la sukkandiku ci lu mu koy jox mu di ko jaay di ci am bénéfice kon xam nañ ni alal taxutoon mu topp daraja jum amit taxutoon muy sàkku ci moom mu denc ko kon loolu ba tey doon na bind bu ñu war a roy ci moom am lu ñu ci dégg ci ni léegi nit ki jamono bu ne war naa xam ni madd te mooy matériel bii xew léegi diggante ay tabax ak ay kër ak ay alal yu ñuy dajaleeg yooyu yëpp wasiila la war a doon te mooy aw yoon la wu ñu war a doon ngir wu ñu war a jaar ngir sàkku ji dara waaye du ab yemukaay nag boo xam ne ku ci àgg da nga war a taxaw am na leneen lu ko gën a for leneen la ko gën a for nag soxna Xadija moom la xam ba di ko sàkku ji ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy makaarimul axlaaq kon loolu ab dërs la bopp waxuma sax jigéen ñi dañ koy jàng ci moom waaye jullit yépp loolu war nañ koo def mu doon am njàng mu njàng ci soxna soosu ci dërs yi ñu weesu ba tey jànge nañ ci ni nit yi jamono yi léegi ji ak nit yi jamono yi démb ñoo bokk wenn melokaan wuñ mel fii nit ñi jaar jamono bii nu toll muy dara ñoru leen lu dul alal dara ñoru leen lu dul wërsëg dara ñoru leen lu dul xëccoo ay personnalité moo fi nekkoon démb ak bëkk dem loolu dañ ko jàng ci ders yi ñu weesu ndax dara loo xam ne dana soppi seenub dund lu mu mën a doon dañ koy gàntal ca saase bu fekkee dëppawul ak seen i bànneex te mooy ni Qurayshin doxe woon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon usloob boobu du soppiku usloobu nit ñi du soppiku ci seen melokaan du soppiku ci ni nit ki wala boog doxin bii nga xamante ni moom la yéefar yéeg ñëpp di ko dox nekk mooy nit ki benn nga xupp ko bu mu ñëw fekk si la mbaa nga ger ko pour mu fekk si la dafa mel ni xupp ak ger mooy ñaari mbir yi nga xam ne moom la fi yàlla andi ci kaw suuf xamuñ beneen tariixa ñetteel boo xamante ni dinañ ci jaar pour sàkkoo ko seen i bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee di woote anduñ ci woote bi muy woote lañ jëkk def mooy dañ ko xupp ba xam xupp bi dana am njariñ wala déet ba mu amul njariñ ñu ger ko ci alal ak ngóor ak daraja waaye xupp ba amul njariñ ger biñ ko doon ger ci ñett yooyu it bi mu jàkkaarloo ak pas-pas bu dëgër pas-pas ba daf koy bëmax rek mu daal ndax yonente bi da leen ni giñ naa ci yàlla ni bu ngeen faboon jant bi teg ko ci sama loxo ndijoor fab weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ ngir bëgg ma bàyyi lii ma nga xam ne moom la sama borom digal du ma ko bàyyi te du sama borom moo ma digal ma bàyyi ñu xamante ni kon pas-pas bu dëggu ci xol kàttanam yëmut ak genn kàttan ci àdduna lu dara am doole rek looloo ko ëpp doole lor nañ ko moom ci jëmmi boppam moom yonente bi sansom jullit yi nga xam ni ñoo jëkkoon ànd ak moom it bundu xataal yu metti ak lor yu metti dal na leen ci islaam waaye lu lépp delluloowu leen gannaaw dañoo muñ sàkku ab yool te xam ni yàlla ñii muñ la àndal loolu ba tey ab leçon la boo xam ne nii lu ñu war a jàngale ndax àdduna la fi jaaroon ba jàll li Ibnu Khaldun ab historien la boo xam ne day wax ni àdduna jamono bu ne sa démb mën nga koo jàng ci tey it mën nga cee jàngi ëllëg ndax àdduna ni mu nuroo mi ngi mel ni ndox ak ndox niroo léegi lépp lu daloon nit ku sóobu aw yoon pas-pasu jullit te bëgg a dëggal lépp lu ko daloon ca jamono boobu ku ko sóoboon jamono bii ñu toll nii dana la dal te daloon kooku dana la dal léegi danañ la woyafal danañ la bund xataal danañ la lor ci wax ak ci jëf waaye nag fa ñooña jaaroon ba jàll yi yow ñii fa toll foo nga mën a jaar pour jàll wenn yoon la rek déglu leen li yonente bi wax yonente bi nee na lor nañu ma ci yàlla lor joj monsieur Fouta lor kenn lor ju ni mel tiitloo nañ ma ci yàlla tiitloo ko monsieur Fouta tiitloo kenn tiitloo ko ni mel daanaa toog maag Bilaal fanweeri bis ñëw yoo xam ne maag Bilaal duñ am lu boroomu des di lekk lu dul loo xam ni boo ko dugaloon ci poqtaanum Bilaal kenn du ko seet maanaam tuuti lañu yor di ci mos ndànk par ndànk diirub weer moom Bilaal loolu daa nañ ko dund moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mu jógee Màkka ak coono yañ ko fa sonal ak bunduxataal yaag ñàkk a wujji ba mu amee jaaxle ba dem Taïf far Taïf rawati foofu am na darsi bu mu fi jàngal darsi bu mu jàngal mooy ab jullit bu pexe yépp jeexe mu xool xamul fu muy jaar na dellu ci yàlla
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jaaxlee Makka am yaakaar ci waa Taif dem Taif ñooñu raw waa Makka ci ak gàntal ba bunt yëpp sakkee dafa dellu ci yàlla daal di ñaan gu siiw googu muy allahumma inni ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala almaxluqin yàlla yow de laay jàmbat nii ma néewee doole ak nii ma néewee ay pexe ak nii ma nit ñi woyofale loolu yow laa koy jàmbat yow yàlla. kon loolu ab dërs la boobu dañ ciy dégg ni jullit saa bu demee ba gag xool bunt yëpp mu sakk na delluwaat ci yàlla rek moo mën a sakk ci bunt yi won ko ab bunt bu mu jaar jàll. loolu ab dërs la bu ñu war a jàngi foofu. yedd gi yàlla yeddoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababu Abdullah ibnu Ummi Maktum loolu ba tey am na luñ ci war a jàng ndax danañ ci gisee ni nit ki daraja bu mu mën a am moo xam ci wàllu xam-xam la wala dafa am daraja ngir diine jum am ba nit ñi réel ko mu am daraja ngir diine jooje wala daraja jum mën a am ci wàllug madda te mooy alal ak lu mën a doon lu la mën a may alal rek léegi war ngaa bàyyi xel ñu néew doole bay jëflante ak ñoom jëflante nit ak nit te yàlla képp tax dërsub Abdullahi ibnu Maktum mi ñëw ci yonent bi fekk yonent bi wax ak kilifay Quraysh ñëw gi gumba googu ñëw doon ak gumba ba noppi doon ak faqiir xatal jataay bi ci moom ba tax mu soppi xar kanamam wëlbati ko woon ko gannaaw yàlla yedd ko ngir defin woo mu def loolu dafa doon ab dërs bopp ku ne rek war nga ci jële am njàng ndax yàlla moo def adduna muy ay étape ku ne rek am na ku la féete kaw am ku la féete suuf am koo xam ne sa morom la yéen a toll. benn boroom xam-xam bu wax ne wa mal mar'u illa wahidun min salaasatin nee na nit ki kenn rek la mën a doon ci ñett ñi ma leen di bëgg a wax wa mal mar'u illa wahidun min salaasatin sharifun wa mashrufun wa mislun muqaawim ñett kenn la ci ñett ñooñu benn nga nekk ci kaw mbaa nga nekk ci suuf mbaa nga ak ki nga tollal ki la féete kaw ak ki la féete suuf ak ki nga tollal kenn ci ñett ñooñu nga mën daan ni fa amma alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaqa walxaqu laazimu daan ni benn nga nekk ci kaw mbaa nga nekk ci suuf mbaa nga ak ki nga tollal ki la féete kaw ak ki la féete suuf ak ki nga tollal kenn ci ñett ñooñu nga mën daan ni fa amma alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaqa walxaqu laazimu daan ne ki ma féete kaw damay xam darajaam jox ko àqam ndax àqam dafa war yàllaa ko wàcce ci kaw suuf mu doon lu war wa amma alladi duni fa in qaala suntu an ijabatihi irdi wa an la malaim ki nga xam ne moo ma féete suuf it bu waxee dinaa ñoŋal sama der ci tontu ko ak di ragal nit ku ma yedd daan ne wa amma alladi misli fa in zalla aw hafa tafaddaltu inna al fadla bil xilmi xaakim ki nga xam ne sama morom la it benn mu joom mbaa mu rëcc le lu mu ci mën a doon bu ko defee dinaa feeñal sama ak ngëneel sama diggante moom ndax ngëneel mi ngi nekk ci ni nit ki lewete ak ni mën a jéggalee ak ni mën a jëlale kon foofu dinañ fi jàng dër suuf ni nit ki fu mu mën a toll ak daraja ju mën a doon rek war nañ bàyyi xel ña ko féete suuf ngir jox leen gëdd gi ñu am gëdd doomu aadama te jamono bi ñu toll ñu ngi dund jamono bopp daanaka nit ki bu amul ab cër ci alali adduna kenn du ko gestu kenn du ko limaale ci dara dem nañ ba sëriñ gii ñuy dund sax dañ sëriñ ba nga xam ne yorul dara nii di dund xaj na ku ci dund tasawuf bu jëkk nga xam ne ñaari dërëm yoroo ko nit ñi dañ naan kooku bu mënoon a ñaan bopp lay jëkk ñaan ba noppi léegi duñ fa jaar benn baat duñ la ko wax ndax dañ naan li ñuy woote wérul te fekk ne wàllug madda ak wàllug ruux dañoo bokkul ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni adduna bu fekkoon ni dina peese fa yàlla kem laa fu yoo rek ab yéefar du fi am góoxum ndox bu mu góox alxayaatu ruuxiya te mooy dunduk ruu mooy li nga xam ni mooy liñ nekk ci njëlbeenu li yonente yi doon woote te it dafa mel ni ruu ak màdd ñaari wujj lañ yoo xam ne loo ci koo ci d'accord rek kajara du ngeen mën a def moo tax nit ki saa bu dundalee wàllug yaramam ci lekk ak naan ak nelaw xool lu rafet ak yu demee noonu bu boobaa ruu gi dafay daal di gëm waaye saa bu dundalee ak ruum ci xañ ko ay bànneex muy néew ak lekk néew ak naan néew ay nelaw néew ab jaxasoo bu boobaa dañuy gis mu mel ni lu rayee yaram wi waaye nag dund googu dafa gën a for
jëmmi doomu aadama dañuy wax ni ñett yooyu ci lay dund mooy al xayaatu ruuxiya wal xayaatul aqliya wal xayaatul badaniya maanaam nit ki ci yaram lay dund ak ruu ak xel yaram nag lekk ak naan ak nelaw ak xool rafet ci lay dund bu dee xel moom ci xam-xam ak gëstu lu ci aju ci lay dund bu dee ruu mi ngi dund ci wàllu jaamu yàlla léegi nag nit ñi dund googu ma jëkk a tudd muy dund gi ngay jëkk jot rek muy dund yaram daanaka moom lañ moo leen gën a ñor waaye nag dërs boobu bii nga xamante ni yonent bi mi ngi doon wax ak kilifay Xuraysin Abdullah ibn Maktum ñëw bi mu ñëwee mu xatal ko ba tax mu won ko gannaaw daal di ñëkkal kanamam te yàlla yedd ko ci ab dërs la bopp waras na cee jëlee njàng mu bare bare ci jamono bi ñu toll ak nii madda ëppe doole dunduk ruux na benn bis may wax ak sama benn xarit nii ne ko yow ni ma la gisee xaalis képp moo la ñor mun ma nag dafa ndànk ma wax la li tax xaalis ñor ma ne ko mu ne ma damaa gis xaalis boo ko yoree bu dee nit ñi ñuy tudde nit yàlla boo fa demee da nga jàll nit ñi ñuy tudde nit yi àdduna it boo ko yoree boo fa demee da nga jàll te boo ko yorut fu ci ne boo fa demee doo jàll rek da ngay taxaw ci diggante moo tax ma di ko sàkku bëgg ko mu kooku neen li tax mu bëgg xaalis moom mooy gis na ni problème bi nit di am bépp jamono bii ci li mu gis moom mooy ñàkk xaalis waaye boo ko xasee yor jaax loolu leneen la ngay mel ak la ngay doxee loolu kenn du ko lijjanti man ko loolu mënu ma ci dara ndax loolu yi nga wax ni dama ko tëg bët moo tax waaye nag siira yonent bi jamono bu ne rek am na lu ci jullit yi mën a jànge am luñ ci mën a dégge ci seet nu ñuy dunde seen adduna ba noppi te du yàq dara ci dundu ba àllaaxira wala tansa nasiibaka mina dunya loolu mooy wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxira waaye nag wala tansa nasiibaka mina dunya mooy jamono bu ne àllaaxira la jiital ginnaaw bu mu jiitoo ba noppi nag mu dolli ne waaye nag bul fàtte li nga am ci àdduna ñàkk fàtte nag léegi tekkiwul nga fab si lépp jox ko léegi ba tey Walid ibnul Muxiira xam nga dafa wax ni ci biir wax ji dafa wax ni ndax Muhammad moom bu ñuy wàccee ak wax ci moom lañ koy wàccee bàyyi ma taman maay kilifa Xuraysin di sangu Xuraysin ndax Muhammad dañ koy bu ñuy wàccee ci moom la ñuy wàccee di bàyyi diw ak diw loolu it ba fii nu toll nii mooy dox ci jamono léegi ji waaye nag fekk ne ñu war ci jëlee ab dërsum ni ci aaya boobu yàlla wax foofu ni wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khayrun mimmaa yajma'uun loolu dañu see jubloo jàngal ñu war see jàng it ni xam-xam ak alal ak daraja ak kilifteef gu mu mën a doon ndimbalul yàlla la ak xéewalam gu muy xool ku ko neex ci ay jaamam mu xéewale ko waaye tëkku ko ci diw doomi diw tëkku ko ci diw ci famille sàng lu bokk tëkku ko ci diw réew sàng lu bokk ba tax na ab jullit yàlla jàngal na ko foofu lu baax li yàlla def ci nit ki mu nangul ko bañ ko añaane yéene ko bu dee lu baax lu mu war a jëlit mu dem jëli ko te bañ koo bañ fenn bañ ko bañ a jële fenn ndax yonent bi nee na al hikmatu dallatul mu'mini aynama wajadaha axasaha léegi lu baax lu réer la lu ab jullit moom fu mu ko fekkee daf ko war a jël kon léegi loolu danañ ci jëlee ab darsu jël lu baax ak fu mu mën a nekk jël ci darsu bi it ni yàlla mooy seet ku ko neex mu defal ko ngëneel ci wàllu xam-xam ak alal ak daraja waaye du caagee ni nit ñi na mu leen neexee la ko yàlla taal di ko ne dafa déedéet kon loolu dars bu am solo la bu ñu war a jël ci loolu yi bi muy jaayante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa Madina ci bay'atul Aqaba dafa am ñeenti mbir yu mu leen wax muy ngeen jaayanteeg man ni yàlla du ngeen ko booleeg dara du ngeen sàcc du ngeen njaaloo du ngeen rey seen doom kenn du fi indi aw fen muy indi ci kanam ak gannaaw te du ngeen ma mooy ci aw yiw juróom benn mbir yooyu mu wax ak ñoom la ca jëkk mooy al ishraaku billaahi muy bokkaale la ca topp mooy sàcc la ca topp mooy njaaloo la ca topp mooy rey sa doom la ca topp mooy fen la ca topp mooy ñàkk topp ndigal yooyu noonu ko yonente bi doon jaayantee ca bay'atul Aqaba nga xam ne ca njëlbeenu dina islam la tey lañ ko gën a soxla ba fii nu toll nii yii nga xam ne moo yàqoon société boobee te yonente bi ñëwoon di ko defar ba fii nu toll suñu société bi léegi bi loolu li ci yàq loolu ko yàq kon jamono bu neen jullit yi war nañuy bàyyiwaat xel yooyu la ci jëkk mooy bokkaale ab jullit li muy jëkk a moytu mooy bokkaale na fab yàlla xam ni mooy yàlla lu du yàlla du yàlla Sëñ Bay Jaxate wax ni jullit du yàlla yéefar du yàlla dara du yàlla yàllaa du yàlla moom ñoom tawxiid Sëriñ Tuubaa jàngalu na leen ko ba des koy jàng ci ñoom waaye doonuñu ñoo xamante ne kenn dana topp ci seen gannaaw ba noppi di manqué tawxiid mbaa ngi di ko néewle damay yaakaar ne sax léegi ku ko manqué la xaj na ñàkk goo wax ñàkk xam li Sëriñ Tuubaa woote woon
mbaa nga ñàkk xam ni mu yare woon ay magam moo lay dal waaw muy fii muy feneen ak feneen ak feneen waaye damaa jubloo andi misaal rek ci sëñ Bay Jaxate ci ni mu waxee ci wàllu tawxiid nga foo xam ne dafay tagg sëñ Tuubaa ba ne ko sa fan wi nay wéy sa jëmm ji wéy ñu topp lay wéy tofal la woy foo jëm ñu wër la ngir jëm ni yàlla ka tax ñu gëm la ba jox la mbiri kon kooka fa mu war a teg sëñ Tuubaa teg na ko fa te taxul luy niroo ak bakkaale gi ñu ko mën a tumaale mu jaxase ko foofu ci diggante bi loolu ma jubloo wax rek ni juróom benn yi yonente bi doon wax ak waa Madina ca Bay'atul Aqaba tey lañ ko gën a ittiwoo ndax ba fi mu toll mi ngi dox te lu yàqu ci am réew loolu ko yàq bokkaale moo ci jëkk ab jullit da ko war a moytu sàcc bari nañu woyofal lool sàcc nga xamante ne lu ñu jàkku rek jël ko waaw fu ñu ko gisee bu ñu gisee lu ñu bëgg dañuy jàpp ne léegi moom sàcc moom yàlla waxu ci dara njaaloo lu tasaaroo ray ki sax moom xaj na ray moom du habitude Sénégal waaye xanaa moom loolu ñuy wax planning familial nga xamante ne rek da ngay jël ay comprimé ngir wàññee ko am njur mbaa nangam nangam yëpp day mel ne day dugg ci domaine u ray ay nit ngir nangam nangam waaw loolu damaa jubloo wax rek ne lu tasaaroo la ba jamono bi ñu toll nii ittewoo nañu ko ni ko yonente bi ittewoo woon ñu jaayante ak moom ci jamono boobu ci Bay'atul Aqaba ca njëbbilu Màkka bu kon loolu ab leçon la bu ñuy soxla ci jamono bii ñu toll ci jullit yëpp nag ci penku ak sow jullit yëpp ittewoo nañu ko jamono bi ñu toll kon biñ jógee ci Taif ci ak dégg yooyu ñu dégg foofu ñu jàll ci gàddaay gi yonente bi sama gàddaay yonente bi gàddaay gi mu gàddaay moo ñi mu àndal ci jullit yi jóge Màkka dem Madina defu ko ngir daw loolu la ñu war a jàpp defu ko ngirug ragal defu ko ngirug naagu yërmande yàlla defu ko it ngir ni ab tukki la boo xam ne day dem noppali bakkanam foofa ngir fii coono bi daa metti ci coono bi woote bi dafa metti dina jubluwu ci loolu waaye gàddaay gi dafa doon ab baaraas bu dox diggante dëgg guñ doon néewal doole ci béréb ak dëgg gu nekk ci béréb lii ba dafa ba mën a dox na mu ko bëggee dëgg gi genn nekk na Màkka ñu di ko fa bëndu xatal di ko xatal ba nam mën a dox doxu ko ñu fab baaraas doxali ko ci diggante ñaari dëgg yooyu dëgg gi woon ci Màkka moo nekk ci Madina waaye dëgg gi dafay néewoon doole ñu di ko bëndu xatal dëgg gee ca Madina rek daa doon koo xam ne dafaa am doole libre ba mën a wane li mu bëgg a wane loolu yi kon mooy maanaam gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye Màkka dem Madina waaye du ca génne daw la ci jublu mbaa mu jubloo noppalu yi ci coono yu bëri yonente bi gàddaay na moog jullit yi jóge Màkka bàyyi fa seen alal yëpp te alal yi seen ngir dund moom lañ doon sonn ngir dajale ko bàyyi seenum réew mañ miinoon ngir fonku pas-pas biñ gëm muy yàlla mi ñu gëm bëgg a doxal la maanaam ngëm moomee moo tax ñu bàyyi seen i alal bàyyi seen kër gañ miinoon naka jekk dem ci beneen dëkk di ko fa dund loolu kon waras na see jànge ni nit ki bu yàlla fooree ci ab xolam lépp woyof ci moom ndax ñooñu mboolem alal ji ñu daan dajale bàyyi dañ ko fa réew mañ juddoo woon miin ko ba doon magi jëmm it attan nañ koo bàyyi ngir bëgg a dëggal seen diggante ak seen borom kon loolu ab ders la bopp waras na ko ci jànge ndax foofa ca Yasrib ba ta mooy Madina mu demee fa la taxawalee ab nos bu yees ci société islam bi mu taxawal nos bu yees bi mu taxawal nag xaajale ko yi amoon ci diggante ki ñàkk ak ki bari le ak xaajale ko yi nekkoon ci diggante gorsi ak jaam bi xaajale ko yi nekkoon ci diggante ki bokk ci giir sàngam ak giir sàngam yooyu yëpp foofa la seey ruy ba kenn gisatu la ca bokk foofee ci Madina la yonente bi amee maanaam mën a taxawal li mu bëgg a taxawal ba xaajale ko yi amoon ci diggante nit ñi yëpp dafa seey ba amatu ñu doon ay jullit mbokkoo gépp mbokkook diine la léegi ñu doxal ko doxin woo xam ni kenn mës a gis ku doxal lu mel noonu ci liñ xam ci taarixu adduna histoire adduna foofu ci Madina it fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sosee ab arme islam ci muhaajiroon yeeg lansaar yi arme boo xam ne li mu bëgg a tasaare ci mbalug diine ñoom ñoo ko koy tasaareel ba doole ji Quraysh amoon armoom boobu ci fatxu Màkka ñoo dem tasaare doole joojee ba foqat ci Màkka ci seen loxo moo jeexal jaamu xërëm ci biir jasiratul arab maanaam arme bu mu formé ñoo jeexal loolu moo tax gàddaay gi doon xew-xew bu rëy ci taarixu daawa islamiya ndax dafa mel ni yonente bi ngañaay lim gañe ci jihaad gi mu doon jihaad ngir jotal lim bëgg a woote ngir jotal yonente gi day mel ni foofu yi la gisee ngañaay ci gàddaay boobu bi mu gàddaayee la am ngañaay loolu mu soxla moo tax bokk na ci njàmbaare ko Omar ak xelam mu rafet ak xikmaam wax gi mu wax ni gàddaay gi dafa wax ni gàddaay gi moo xaajale diggante dëgg ak i neen kon ni ngeen di def
seen dati taarix ci gàddaay gi na ngeen ko ci def nga xam ne kon taarix bi ñuy taarixal ci gàddaay gi Umar ibn Xattaab moo ko digle ci ak yeewuteem ak xikma yàlla tagg na muhaajiroon yi comme ni mu taggee lansaar yi ndax lansaar yi nga xamante ne ñoo dëkkoon Madina ñoo leen teeru bu rafet yaatal leen bokk ak ñoom seen lépp bokk goo xamante ne kenn mësu gis bokk gi ñu mel ci benn taarix ci taarixu àdduna moom la yàlla wax ne wa saabiquuna al awwaluun min al muhaajiriina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhum mu ni ña gàddaaye woon Makka ña jëkk gàddaaye Makka ak ñi leen yaatal ca Madina ak ñi leen topp ci rafetal ñun ñëpp yàlla gërëm na leen ñu gërëm ko nga xam ne ngërëmul yàlla kon yàlla seere leen ko foofu gàddaay it dafa bokk ci yoon yi mboolem defarkat yi daan jaar mboolem ñu daan defar jaar nañ ci gàddaay dem ci béréb bu bees boo xam ne fa lañ mën a taxawale la ñuy woote taarix nettali nanu ni Ibrahim gàddaayoon na jóge Iraq dem Saam ginnaaw bu ko waa Faris sonalee bëgg koo lakk ca sawara wa gàddaaye woon na Iraq dem Saam loolu histoire nettali na ko histoire nettali nanu ni Moussa gàddaaye woon na Misra ànd ak ña ko gëm ñuy daw Firawna ak i soldaaram dem fële dem waaw gàddaay génn dem booru Israël histoire nettali nanu ni Isa gàddaayoon na ci jóge Baytulahm jëm Jérusalem mooy fi ñuy wax Quds léegi Isa gàddaayoon na ci Baytulahm dem foofu loolu lépp histoire nettali nanu ko kon gàddaay mën nañ ci jàng ay dërs yu mag yi nit ki nu mu war a muñe balaa ak nu mu war a teeroo ci lim gëm ak nu mu war a saxe ci lim gëm ba ba koo ngañaay di fekk si kon daanaka jeex na xam naa li ci des mooy gàddaay ba tey am na leneen lu muy def ci jullit bi mooy danañ ci dégg ni gàddaay daw dem ci yàlla lay teg te daw dem ci yàlla képp rek saa bu kuy ab jullit defee gañe na dunduk matériel gi nga xamante ne moom itam day xëccoo ak yàlla doomu aadama bi saa bu nit ki dawee dem ci yàlla rek léegi ngañaay daal nay tàmbali am moo tax yàlla bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay googu mu tuddee ko ngañaay daal ne illaa tansuruhu faqad nasarahullah iz akhrajahu allazina kafaru sanis ne mi ngi jóg ànd ak ab Seydina Abubakar làqatu ci am xunti te teewul yàlla làqatu boobu ngañaay la ko tuddee ngir daw gi gàddaay jëm ci yàlla rek mooy jëmmi ngañaay lay tekki jullit yi it yàlla def leen digal ñu daw dellu ci yàlla nee na fa firru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin loolu ba tey yàlla digal na ko jullit yëpp kon gàddaay jullit bi gisee nañ ci ne dana ko andil dalu xel dana ko andil ndimbal lu bàyyi ko ci yàlla ndax ndax yonente bi mu nekk ak Abubakar ci xunti mi dafa wax Abubakar ni ko laa tahzan inna allaha maana bul jàq bul tiit ndax yàlla nun la àndal kon gàddaay ba tey des na ci dégg ni ab tegtal la ci ak sellal ak bëgg yàlla te sellal ak bëgg yàlla nag dana waral ci nit ki mu bàyyi lépp lu yàlla tere moo tax yonente bi al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi waaye nag wal muhaajiru man hajara maa nahaa Allaahu anhu daane waaye kii gàddaay nag mooy ki fekk lu yàlla tere mu gàddaay ko loolu moom mooy kii gàddaay dëgg gàddaay dem ci yàlla nag jamono bu ne yéene ju sell moo ko war a lal mbaa du doon gàddaay gu jëm ci yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa man kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi képp ku gàddaay te bu ngay gàddaay nga yéenee gàddaay dem ci yàlla ak yonentam gàddaay googu yàlla ak yonentam dinañ ko nangu waaye nag wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusiibuhaa aw imra'atin yankihuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi waaye koo xam ne bi ngay gàddaay addunaa la tax di gàddaay mbaa jigéen joo bëgg a takk moo tax di gàddaay la nga jóg ngir moom rek moom nga ca amee leneen amee woo ko ci kon gàddaay jëm ci yàlla laaj na yéene ju sell jooju mu laaj moo tax biñ demee ba Fathu Makka am te boo jógee tey fii di gàddaay di dem Makka it foofa dëkkub jullit la rek jaratul gàddaay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni laa hijrata ba'dal fathi walakin jihaadun wa niyya ginnaaw ba Fathu Makka amee gàddaay amatul li fi des mooy jihaad ak am yéene ju rafet kon foofu ab yemukaay la ñu taxaw fii ci liñ ci déggee yam ak foofu yéen ba beneen yoon kon ñu dugg ci marxala madina bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaan bokk ci yëpp nag ak dégg ak topp njëriñ